asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokkum jullit, ndax xamoon nga ne naafila weeru koor trésor la trésor bu mag sax boo xam ne mën naa la suñu borom jéggal la mboolem say bakkaar comme ni ko waxoon ci xadiisu démb. jëlee nañ ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dambi. képp ku taxawee weeru koor mooy naafila yi ñuy def ci biir weeru koor wi def ko ànd ak gëm yàlla lu mat sëkk, def ko ngir sàkku tiyaaba, bañ ko def ngir ngistal, bañ ko def ngir aada, bañ ko def ngir nit ñi gis la, mën naa tax suñu borom jéggal la mboolem say bàkkaar. naafila gi donte ñaari rakkaa la sax jërul xeeb, ndax mën naa tax suñu borom jéggal la mboolem say bàkkaar. kon yàlla suñu borom defal tawfiq ñu mën a taxawee weer yëpp ci ay jaamu yàlla ak ay nawaafil ak tudd yàlla ak mboolem li jëfi baax yi ba suñu borom mën ñoo jéggal mboolem suñuy bàkkaar tabal ñu àjjana ba ëllëgee. ñu dikkee yéen ci naafila bis bi. naafila bi tey jii ñeenti rakkaa la, rakkaa bu si nekk benn fatiha ak ñetti qul yaa ayyuhal kaafiruun mooy suratul kaafiruun nga xam ne ñaari sëlmal lay doon. kon yàlla suñu borom defal ak bii boobu toppoo ko jëriñu may ñu mboolem li mu digal ci ku def naafila googu noonu comme ni ñu ko waxee ci xadiis bi rek, même naafila googu rek def ko mën naa tax ñu jégal la mboolem say bàkkaar.